Hello, good evening, dear student. Today, the lessons deals with the future perfect tense. Ok, tey leçon bi ma ngi jëm ci li ñuy wax future perfect tense. Xam nga jusqu'ici, so far maa ngi doon joxe rek benn benn ten mooy future simple. Comme ça nga ne I will go, I will come, I will tell, etc. Mais cette fois-ci dafa nekk li ñuy wax the future perfect tense. Future perfect tense nag compliqué ne moo tax benn phrase rek laa ci indi xëy na naa si ñëwaat si yeneen forme bi ni nga koy defee mooy da ngay am subject maanaam sujet bi ngay am comme ça nga ne I wala nga ne you wala nga ne he après daal di am will am have après am li ñuy wax past participle maanaam passé bu mujj bi le participe passé ok tey jii bu doon dem da nga naan I will have gone bu doon ñëw nga ne I will have come et cetera. Use lan moo tax ñu war ko jëfandikoo the future perfect expresses action in the future before another action in the future maanaam future perfect li ko tax a jóg mooy day dugal action boo xamante ni daa ñëwagut maanaam action bu nekk dans le futur waaye nga xam ne bala muy am am muy boo xam day am avant beneen action di am man daal ci gàttal ñaari action yoo xamante ni daa ñëwagut te nekk dans le futur daal nga xam ne benn bi maanaam day am avant beneen bi di am nga xam ne benn bi day am avant beneen bi di am moo tax sa d'ailleurs ñeen di ko wax the past of future maanaam passé futur léegi xëy na loolu lépp compliqué na waaye démonstration bi rek ci ngay mën a jaar pour comprendre so for example the train will leave the station at 9 a.m. comme nga ne train bi maanaam ma ngi jógee ci gare bi 9h du matin lay départ xam nga so you will arrive at the station at 9:15 wala 9:15 c'est-à-dire yow yaa ngi agsi ci gare bi 9h15 comme que train bi moom 9h lay départ yow nga agsi 9h15 so pon bala ngay agsi xam nga pon dana fekk train bi dem léegi nag ñaari action yooyu ñëwagut wante maanaam benn bi day am avant beneen bi di am moo tax ma ne when you arrive maanaam boo agsee dama bind the ñaari yoon the train will have left maanaam boo agsee da nga fekk train bi dem kon day mel ne action yi ñëwagut wante deuxième action bi moom day mel ne kon am na ba pare moo tax ñenn ji di ko wooye the past of the future waaye ñaari action yi amagul la waaye nag benn bi moom avant muy am day fekk benn bi am bi ci des ba pare moo tax ñu ne when you arrive boo accès the train will have left boo accès dana fekk train bi dem c'est-à-dire ci comme ni la joxee heure rek ci ngay xool parce que 9h yow 9h ngay agsi train bi moom 9h15 lay dem xam nga non comment dirais-je train bi you will arrive at yooyu 9h15 ngay agsi train bi dem 9h ça veut dire que pon yow boo agsee da nga fekk pon train bi dem moo tax ñu ne when you arrive the train will have left voilà donc loolu mooy the future perfect tense dinaa si ñëwaat ak yeneen exemple pour que mu gën a leer dal thank you